salaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm Sen Sport 221 dañ koy dore ak transfert Benjamin Sesko dina wàcc tey jii foofu la ci Angleterre ci ndum gën a gaawee ba nu sukkandikoo ci Fabrizio Romano xam nga mbir ma sotti na lépp daal dinañ koy ndar képp tey jilee gannaaw bi mu déggoo woon ak Manchester City démb transfert bi nag ñu ngi koy xeemb ci 85 millions d'euros Benjamin Sesko attaquant bi nga xam ne mu ngi jógee foofu la ci RB Leipzig 85 millions d'euros la ko Manchester United jëndee valeur marchand am nag dem na ba ci 132 millions d'euros maanaam njëg gi nga xam ne ci lañ koy xeyma voilà njëg gi nga xam ne moom lañ ko jëndee sax yéegu ko voilà léegi kon ñu gis ne 85 millions d'euros yooyu la mënoon na ko ëpp waaye léegi ci kaw loolu ñu gis ne 76 millions d'euros 76,5 millions d'euros mooy li nga xam ne moom la ñuy jënd moom la ñu ko jëndee léegi nag 8,5 millions d'euros yi loolu mooy li ñuy tuddee add-ons maanaam bonus yi lépp ngay boole kon mu nekk 85 millions d'euros noonu la demee contrat ba muy signé dina ko yóbbu ba 2030 kon juróomi atu contrat lay doon lépp ndar kepp nañ ko tey jii kon ci guddi la war a wàcc foofu la ci Angleterre su ko defee mu matal lii di transfert am moom nag joueur la boo xam ne day xamle nañu ne saison bii weesu dal di dugal lu toll ci ñaar fukki bal ak benn ak 6 passes décisives maanaam kon la mu dugal ak passe yi suñu koy xamante ne dem ci li nga xam ne mooy 32 buts ak i passe ci 45 match yoo xamante ni joué na ko am na xarañte lool moom kooku di Benjamin Sesko voilà kon jamono bi ay mbiram leer na ca Manchester la jëm tey jii nag la ñu ko fay xaar gannaaw bi ñu ndar keppe lépp Tottenham moom dañoo am jafe-jafe gannaaw bi ñu indi ay renfort yu am solo ngir renforcer seen équipe ndax dañoo war a dem Ligue des Champions waaye it war a dëggal seen bopp ci championnat comme ni ko seen président bi waxee ne dañoo bëgg a gagné lii di Premier League ki nga xam ne nag moom la ñuy wax James Maddison blessé waat na moom mi nga xam ne daaw ay gaañu-gaañu la fi nekkee woon ren gaañu waat na voilà moom James Maddison te nag blessure bu grave la am de ndax ne nañu rupture de ligament croisé moom ko dal di dal voilà ci friendly games yi nga xam ne ñu ngi koy amal maanaam ci pré-saison yi ci match amical yi nga xam ne ñu ngi koy joué ci la am lii di blessure boobule mu war a toog fi mu ne nii lu toll ci genn wàll at woo xam ne du football voilà maanaam 6 jàpp 7 mois la war a toog yu mu dul football moom kooku ñuy wax voilà James Maddison bu Tottenham loolu mbir la moo xam ne gars yi kon leer na kon moom mel na ni daanaka saison daanaka yàqu na rek ndax première partie bi moom du ci bokk loolu moom fi mu ne leer na waaye ndax sax dina joué ci match ya des xam naa bu dee dina joué itam ci match ya mujj lay doon te amaana sax fleek booba mu mën a bañ a dëgër génn dëgër gi wala boog xëy na mu dal di war a mën a train ba fit ci diggante bi ndax kat loolu blessure la yoo xam ne léeg-léeg mu gën a yàgg sax li nga xam ne mooy àpp bi ñuy nat waaye juróom-benn jàpp juróom-ñaari weer moom ku ko toog te footballoo ko ci ab saison loolu mën nañu jàpp ne kooku saison bi yàqu na kon moo ngi noonu Lamine Yamal moom dafa bokkaat ci li nga xam ne mooy gone yi ñu tànn voilà luy na muy aju ci lii di tuddee Ballon d'Or waaw Ballon d'Or bi nga xam ne France Football ñoo koy faral di amal voilà France Football def nañu seen tànneef ba noppi mbirum Ballon d'Or boobule kii di Lamine Yamal dafa bokk ci gone yi nga xam ne ñuy xëccoo loolu ñuy tuddee meilleur jeune nga xam ne mooy trophée bi ñuy tuddee Copa daaw nag boo ko gagné woon moom Lamine Yamal moo nekk woon meilleur jeune léegi nag ren jiit bokkaat na ca voilà te nee nañu bu fekkee gagné na ko bi mooy nekk njëlbeen bi yoon voilà ñu gis ne ab jour dal dinay gagné loolu ñuy tuddee Copa bi back to back maanaam gagné ko ren gagné ko déwén mosul am teg la ko loolu nag nee nañu kii di Lamine Yamal mën na ko def bu dee atom ren bi voilà gagné na ko waaye nag mu war ci jano ak ay gone yu xarañ voilà foofu moom compétition la boo xam ne Yamal mën na ko gagné waaye it am na ci yeneen gone yoo xam ne ku ci nekk am na chance su gagné ko ku ci mel ni Désiré Doué bokk na ci ñi nga xam ne dañoo xëccoo loolu ñu tuddee meilleur jeune fukk yi nga xam ne tànn nañu leen moo ngi nii ki ñu tuddee Ayoub Bouwadi ak kooku ñuy wax Pau Kobarsi moom foofu la ca Barcelone la nekk Désiré Doué bi nga xam ne moom la ñu tànn moo nekkoon meilleur jeune ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions bii weesu Estavao Willian di joueur Chelsea football club bi nga xam ne moom la ñuy signé bu yàggul ak kii ñuy wax Dean Howson di défenseur bi nga xam ne moom la Real jënd bu yàggul foofu la ca Bournemouth juróom a ngi noonu waaye nag ak kii ñuy wax Lewis Kelly latéral gauche Arsenal la ak Rodrigo Mora nekk ca Porto ak kii ñuy wax João Neves voilà João Neves gone gu am xarañte la ca Paris Saint-Germain Lamine Yamal ak kii ñuy wax Yıldız nag bi ngeen ko xamul mooy gone googu numéro 10 Juventus bi nga xam ne waa Turquie la fukk yi ñuy xëccoo loolu ñu tuddee meilleur jeune te fii nag képp ku ñu fi tudd xam ngeen ne def na loo xam ne amaana mën na am chance su gagné ko moo tax mbir moomu du yomb voilà bu dee Lamine Yamal nag moom gagné waat na ko su boobaa mooy nekk njëlbeen bi yoon ab joueur gagné ko ci ñaari at yu tegloo léegi nag ci kaw loolu it dal dinañu génnee li nga xam ne mooy gardien yi nga xam ne ñuy xëccoo loolu ñuy tuddee trophée Yacine te mooy meilleur gardien ba tey ci France Football kii ñuy wax Alisson Becker Liverpool la ak Yacine Bonou moom waa Maroc la wala nekk fële ci Arabie Saoudite ci club bi ñuy wax Al Ahly wala bokk Al Hilal voilà ki nga xam ne moom la ñuy wax Lucas Chevalier moom la Paris jënd fan yi foofu la ca Lille gardien la Thibaut Courtois xam ngeen ko Donnarumma bu Paris Saint-Germain Emiliano Martinez bu Aston Villa argentin la Jan Oblak Atlético Madrid David Raya xam ngeen ko bu Arsenal la
ak ki ñuy wax Martels di gardien wu Nottingham Forest ak Yann Sommer bu Inter de Milan moom waa Suisse la lii mooy fukki gardien yi nga xam ne ñoo war a xëccoo loolu ñuy tuddee meilleur gardien ci lii di Ballon d'Or bi foofu la ci France Football. waaye nag li nga xam ne mooy Ballon d'Or bi ci boppam bu ñu xoolee fanweer ci ay joueurs la ñu tànn maanaam ñoo koy xëccoo Jude Bellingham la Real Madrid, Ousmane Dembélé Paris Saint-Germain, Donnarumma bu Paris Saint-Germain, Doué Paris Saint-Germain, Dumfries Inter de Milan, Serhou Guirassy Dortmund, Gyökeres léegi mu nekk folote Arsenal, Erling Haaland, Achraf Hakimi, Harry Kane, Kvaratskhelia, Lewandowski, Marc Allister, Lautaro Martinez, Kylian Mbappé, Scott McTominay nag bu ngeen fàttalee ko daaw boo nekkoon meilleur joueur foofu la ca Italie ci li nga xam ne mooy Serie A bi. Nuno Mendes, João Neves, Michael Olise, Cole Palmer, Pedri, Rafinha, Declan Rice, Fabian Ruiz, Mohamed Salah, Van Dijk, Vinicius Junior, Vitinha, Florian Wirtz ak Lamine Yamal tam ñëwaat na fii ci ballon d'or bi voilà muy xëccoo bu mag bi li mooy fanweeri joueurs yi ñu tànn ñoo war a xëccoo loolu di ballon d'or. FC Barcelone nag seen gardien bi nga xam ne moom la ñuy wax Marc-André ter Stegen dañoo daal di foqati loolu ñuy tuddee brassaaru capitaine bi ci loxoom xam nga moom boo xoolee digganteem ak Barcelone temps yi daa neexul voilà léegi nag ñu gis ne kon muy jéem nañoo foqati loolu ñuy tuddee capitaine en bande bi voilà moom nekkatu ko léegi nag ka ko war a doon Barça dina ko tànn waaye nag ci jamono bii moom ki nga xam ne moom lañ koy dénkandi mooy ka toppoon ci moom ñu koy wax vice capitaine te mooy Ronald Araujo maanaam mooy defagum liggéey bi fi mu ne nii mooy nekkandi capitaine ub négandeku bu fileek Barcelone di tànn ana kan moo koy war a wuutu officiellement loolu Barça ñoo ngi ciy liggéey du ñàkk kooku di Araujo kon xëy na lay doon ndax am na it ñeneen ñoo xam ne war na leen ko mën a jox voilà waaye nag xëy na moom muy nekkoon vice capitaine bi te bokk ci ñi gën a yàgg ci équipe ba du ñàkk xëy na mu dal di koy jël waaye kooku nga xam ne mooy ter Stegen moom mel na ni ay mbiram moom leer na foqate nañ capitaine bi ci moom te li ñuy gën a njort mooy xëy na dootu ci jotaat ndax Barcelone bu ñu sañoon tey jii mu jógee fa moom nag mu ngi ci faju gannaaw li nga xam ne mooy méttit yi mu doon yëg ci gannaaw gi amal na opération foofu la ca France ak la ca xew yépp voilà ba léegi ne diggante mag Barcelone ñagas dëgg la def moom kooku di Marc-André ter Stegen bi nga xam ne moo doon capitaine u FC Barcelone. Malick Thiaw ne nañu jox na accord am Newcastle United gannaaw bi AC Milan moom lànkee ne moom du ko jaay ndax am na club yi ko doon bëgg waaye Malick Thiaw moom bu fekkee ne daal ñii di waa Newcastle fexe nañu déggoog AC Milan moom pare na pour xaatimal leen contrat bu ko yóbbu ba 2029 ñëwoon nañ ci démb waaye waxoon na leen AC Milan dañoo lànk ne duñ ko bàyyeegu mu dem comme noonu la demee ñuy xool ba xam mbir mi fan lay mujj ndax marché bi voilà li ci des bareetul buñ del ci Ballon d'Or boobule ñoom it def nañu li nga xam ne mooy seen i tànneef ci wàllum coach yi juróomi coach ngi ne yoo xam ne kenn ci ñoom la ñu war a tànn ne mooy coach bi gën a xarañ ci at mi Luis Enrique la voilà Hans Flick Antonio Conte, Enzo Maresca ak Arne Slot ñi mooy juróomi coach yi nga xam ne tànn nañu leen ku ci nekk ci ñoom nag am na loo def Luis Enrique moom moo gagné li nga xam ne moom la ñu tuddee Ligue des Champions voilà ndax bu ñuy wax championnat bu France moom mel na ni Paris moo ko moom ndax moo ëpp li mu koy gagné foofu it moo ko daal di jël nga jël coupe ba jël lépp la jël sax Luis Enrique moomu xëy na fi mu ne nii mooy ci kii ji gën a jekk ndax mooy kenn ko ci amal ab triplé waaye daal am na ñeneen ñu koy xëccoo ñoo xam ne ñoom itam ku ci ne waaye na nag xarañteem Barcelone Hans Flick moo leen di tàggat moom bokk na ca moom moo gagné li nga xam ne mooy Liga bi voilà te it woo yóbbu Barcelone ba ci li nga xam ne moom la ñu tuddee demi-finale Ligue des Champions ki nga xam ne moom la ñuy wax Antonio Conte voilà moom nag moo gagné loolu di Serie A bu Italie ak Napoli Enzo Maresca moom moo gagné coupe du monde des clubs bi ak ñi di waa Chelsea football club gagné na it li nga xamante ne moom la ñu tuddee Conference League Arne Slot moom moo nekk champion d'Angleterre ci wàllum Premier League voilà kon moo ngi noonu ku ci nekk gagné na lu mu néew benn wala ñaari trophée muy diggante Hans Flick Antonio Conte voilà Maresca ba ci kaw ki nga xam ne moom la ñu wax Arne Slot waaye nag ki nga xam ne mooy Luis Enrique moom gagné na ñetti trophée xëy na moom moo nekk favori waaye nag loolu moom xëy na mbir la mbiru France football moom da ngay ree ba sonn ku ne mën na génn mën nañoo tànn ku la neex ne kii la su boobaa it ñu xam ne voilà seen mbir la moo ngi noonu waaye juróom ñooñu daal ñoo nekk ci lii di xëccoo ba léegi nag li nga xam ne mooy équipe bi ñu jàpp ne xëy na moo gën a xarañ loolu ñu tuddee best team ci li nga xam ne mooy at bi maanaam meilleur football club ci wàllum góor ñi Barcelone la ñuy jël ak Botafogo moom ci Brésil la nekk ñëwoon na ci coupe du monde des clubs bi Chelsea football club Liverpool ak Paris Saint-Germain juróomi club yi la Paris Saint-Germain Liverpool Chelsea football club Botafogo ak Barcelone lii mooy juróomi club yi nga xam ne ñooy xëccoo voilà meilleur football club ci wàllum góor ñi Manchester United dañoo bëgg ki nga xam ne moom la ñuy wax Carlos Baleba mu nekk ab joueur boo xam ne mu ngi fële ca Brighton gone gu am xarañte la Aliou Diouf nee na bu ko amee rek affaire am baax voilà moom nag waa Cameroun la kii di xibaar baa ñuy xamal ne day ñoom waa Manchester United gannaaw bi ñu ndar keppee kooku ñuy wax Benjamin Sesko bëgg nañu indi kooku nga xam ne moom la ñuy wax Carlos Baleba waaye nag di jamono bii ñii di waa Brighton dañ cee laxas jaan bëgguñu ko bàyyi mukk mu dem waaye ñu ngi ciy liggéey dinañ topp mbir moom buñ ci amee yeneen i xibaar dinañ ci dellu siwaat moo ngi noonu gaay loolu fi gënoon fees woo leen topp Sen Sport 221